seen société Sogeprim di yëngu si wàllum tabax ca Almadi mu ngi leen di gunge si seen série Koorou Baricadé ak Tapha Touré. Qu'est-ce que ça passe? Mais vous n'êtes pas lire. Mais côté de la femme mariage, mais est-ce que ça va? Moustapha, nous régler. Moustapha, dalal Moustapha, yow li ba jàmm la. Mais code de la femme est de marier, dafa ne jigéen góor war na ko mën a jàppale. Jàppale ci lan? Mais ñëpp yéen vous connaissez que le 8 mars c'est la journée de la femme. Mais damay accompagner sama jabar dama koy jàppale. Muy yow Moustapha mënoo régler. Yow 8 mars dama ko mos yow da nga xam valeur jigéen yow loolu ŋappi rappi nga naan ay 8 mars bu dee génn nga bëgg doo génn barki dee moo njaay fii nga yor sa bal di paste fu lépp pour ut pexe génn waaye doo fi génn tey nee nga danga may jàpp. mais yow Fatou Wale xam ngeen li mu naaj. mais yow xanaa nervi nga ah yow nervi déguisé nga da ngay nervi nga ndakate. maa tay mais ndakate ma nervi la see et Fatou mais ok. waa koñ bi xool ko. xool ko. furiñ bi jaay yow kii ne la. waxal yuuxul. furiñ bi baaxul. waxal lu la neex. waa koñ bi. fataay yi mi jaay furiñ yi baax. ma ne waxal ba bëgg a dee Moustapha doo jàll. furiñ yi dafa varié. yow kii interdit ko wax. bu kee jënd. yow demal. ngay taaweeku noonu naan. dafa varié. xool ko mu mel ni supporter waa jamono la. nga mel ni supporteru newetaan nga njàkkee fayda yow et fermé yéen lan moo tax ngeen mën a réewlu lii xaalis jaru ka nooyu leen ngeen féexal seen xol yi ñu xam ne lépp koñ bi ngeen def duus nag waa koñ bi yëg nañ ko chef de quartier yëg na lépp. waaw am na loo xam ne bëggoon naa ñu waxtaan ci. waaw parce que man ak yow mi dalee ànd xam nga du tey yàgg na. loolu yàgg na loolu démb la. te sa show bi Père Tapha nangu man loolu dama ko naxarlu. waaw bilaay walaay neexuma tey neexuma ëllëg. te war a woon nangu tamit ñu woo la si dialogue rek ndax dialogue dafa xew rek yow nga wuy ji leen si dialogue boobu noonu loolu dafa yomb trop. dëggantaan mais booy. xam nga weeru koor lañ nekk. du ma fi nekk di xëccoonteeg paay di garaawul kooku benn solo ndek te attends yow amnistie bi man maa ko joxe de. man maa déclaré ne nañ bàyyi mu sedd man la neex. parce que Tapha dafa am lu ma dig dafa jël sama gel mais am na leneen lu ma proposé ci suuf moo tax. si ginnaaw. noonu la demee nag loolu laa sibul woon. waaw noonu la demee parce que ñu woo la jaroo rek nga wuy leen. loolu man maa ko maye nii de. parce que xam nga tey jii ku ma xool man neexuma bañ. je suis galant je suis charmant je suis. t'as vu. dëggantaan waaw loolu la demee moo tax ma may leen xale boobu façon xale boobu man dugguma woon dama ko doon sagal nii rek.